السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في القناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. إن شاء الله في هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. ñu fas yéene dellu si tey nekk si suñu exercice bu njëkk mooy tamrinul awal bu njëkk ci suñu buntu bi di maf'ulun bihi. kon gannaaw bu ñu jàngee buntu bi ba jeexal ko dañuy def exercice yi. nee nañ leen maf'ulun bihi nag mooy jëf ji fu mu dal. nee nañ leen fi'lu daa am, fa'il am, maf'ulun am. fi'lu mooy jëf, soit mu nekk jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi wala fi'lul mudaari wala fi'lul amri. ñett fi'lu yooyu moo am. léegi fi'lu bu amee mooy jëf bu amee foog am ku jëf-jëf bi. léegi kooku noonu jëf-jëf bi kooku la ñuy tuddee fa'il. fa'il mooy ku jëf-jëf bi, kooku la ñuy tuddee fa'il. léegi maf'ulun nag mooy jëf ji fu mu dal. jëf ji fu mu dal kooku la ñuy tuddee maf'ulun bihi. kon gannaaw bu ñu jeexalee buntu bi di maf'ulun bihi, ñu fas yéene tàmbali tey nag suñu exercice bu njëkk ci maf'ulun bihi. fii nag lum ñu wax lenn la. nee na istaxrij al maf'ula bihi min al jumal al aatiya. nee na istaxrij na nga génne, nang ma won, nang ma génneel al maf'ulan bihi mooy maf'ulun bihi, na ma ko génneel min jumal al aatiya ci jumla yi di ñëw, mooy yi lañuy wax jumla, mooy phrase yi. nee na nanga ko jàng ba pare, boo ko jàngee nag nga génneel ma maf'ulun bihi, nga ne ma lii mooy maf'ulun bihi comme nu ma leen ko expliquer ci buntu ba. loolu mooy suñu exercice bu njëkk bi tey. waaw mu ne istaxrij al maf'ulan bihi min al jumal al aatiya, nang ma génneel maf'ulun bihi ci jumla yi di ñëw. léegi nag misaal bu njëkk bi fii mu ne la mazzaqa al ghulaamu al waraqa. mazzaqa al ghulaamu al waraqa. boo koy firi mazzaqa mooy xottina. mazzaqa xottina. al ghulaamu xale bi xottina. lan la xotti mu ne la al waraqa mooy kayit bi. xale bi xottina kayit bi, wala nga ne journal bi. mazzaqa boo xoolee mazzaqa mooy xottina, jëf ji weesu la. jëf ji weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi. fi'lul maadi mooy jëf ji weesu, kon mazzaqa day nekk fi'lul maadi. léegi alxulaamu kan moo xotti, kan moo jëfu xotti bi? alxulaamu xale bi moo ko jëf, kon alxulaamu moom mooy nekk fa'il marfuun. léegi nag lan lañu xotti jëf ji ci kan la dal? alwaraqa mooy ci kayit bi, mooy ci fooy bi. kayit bi moom lañuy xotti, jëf ji ci moom la dal, kon kayit bi moom lañuy tuddee maf'ulun bihi mansuubun. kon jëf ji ci moom la dal, kon bu ñuy génne fi maf'ulun mooy alwaraqa. alwaraqa moom mooy maf'ulun bihi. mazzaqa day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi. alghulaamu nekk fa'il marfuun. alwaraqa nekk maf'ulun bihi mansuubun. beneen misaal bi mu ne la fii xalabati alfataatu albaqarata. xalabati mooy ratt na, alfataatu mooy xale bu jigéen bi. ratt na lan la ratt mu ne la albaqarata nag bi. ratt na nag bi, gis nga. xalabati alfataatu albaqarata, xale bu jigéen bi ratt na nag bi. boo xoolee tamit ci côté irab bi, xalaba mooy ratt na, jëf ju weesu la. ratt na jëf ju weesu la, kon jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi. kon xalaba day nekk fi'lul maadi. xalaba day nekk fi'lul maadi.
waaye nag bi taabil moom la ñuy tuddee taawu taanis xalabat la waroon nekk xalabat la waroon nekk mais nag liltiqaa saakinayni moo tax ñu daal di koy def kasra parce que boo nee xalabat nga sukun taabi ba pare nga ne alfataatu loolu day diis làmmeñ te beneen bi tamit mooy beneen muskila bi mooy beneen problème bi mooy ñaari sukun ñoom ñoo fi tase te ñaari sukun bu ñu tasee dañuy jël sukun boo xamante ni moom moo nekk ci fi'lu bi mooy bu nekk ci fi'lul maadi bi mooy taabi xalabat bi dañ koy jël ñu daal di koy def kasra mu ne xalabatil fataatu pour mu neex a wax xalabatil fataatu nga xam da ngay ñëw rek romb xalabatil fataatu si lay neex a wax kon boo ne xalaba fi'lul maadi mabni alal fathi boo pare da nga naan wattaa taawu taanis taa bi taawu taanis lañ koy woowe taawu taanis mooy taa boo xamante ne day ñëw di wane ne lii faayil bi jigéen la waaw day ñëw di wane ne lii màndarga faayil bi mooy ku jëf-jëf bi jigéen la dafa jigéene loolu la ñuy wax taawu taanis léegi boo ne wattaa taawu taanis waaye nag wa hurrika bil kasra dañ kaa def kasra lan moo tax liltiqaa saakinayni parce que ñaari sukun ñoom ñoo fi tase léegi boobu noppee nga ne alfataatu moom mooy nekk faayil marfuun gis nga alfataatu moom mooy nekk faayil marfuun parce que moom moo jëf-jëf bi moom moo ratt nag bi kon moom mooy faayil kon alfataatu faayil marfuun léegi jëf ji si kan la dal kan lañu ratt nag bi moom lañu ratt jëf ji si moom la dal kon nag bi moom mooy nekk maf'ulun bihi kon albaqarata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la ayqaza raadu an naima ayqaza mooy yeena ar raadu mooy gën bi mooy tonnerre bi yeena kan la yee mu ne la an naima mooy ku nelaw ki waaw mooy loolu noonu ñëw si nawet bi mooy ay gën xam nuñ koy waxee si wolof ngeen baal ma si kàddu gi xam nga gën lañ koy xama après ngeen bind ko si commentaire yi dafa ma kalima bi dama kaa xaw a fàtte mooy ay tonnerre mu ne la ay xasa mooy yeena ar raadu mooy gën gi dënn gi yeena kan la yee mu ne la an naima mooy ku nelaw ki waaw ku doon nelaw yeena ko boo ne ay xasa mooy yeena jëf ju weesu la kon ay xasa day nekk fi'lul maadi ar raadu moom moo yeete moom mooy nekk fa'il marfuun léegi naima moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun an naima mooy ku nelaw ki moom lañu yee kon moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun beneen misaal bi fii mu ne la akala alximaaru alfuula akala alximaaru alfuula waaw ay qaza raadu waaw raadu moom la ñuy wax dënn ay dënn voilà ay qaza raadu moom la ñuy wax ay dënn voilà dënn waaw dënn naima an naima mooy ku nelaw ki léegi mu ne la akala lekk na alximaaru mooy mbaam mi lekk na alfuula mooy ñebbe gis nga akala ximaaru alfuula mooy mbaam mi lekk na ñebbe boo xoolee akala jëf ju weesu la mooy lekk na jëf ju weesu na kon jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi akala moom mooy fi'lul maadi léegi kan moo lekk kan moo jëf-jëf bi alximaaru mooy mbaam mi moom moo lekk kon mbaam mi moom la ñuy tuddee fa'il marfuun moom moo jëf bi léegi nag lan lañu lekk jëf ji si kan la dal ñebbe ji moom lañu lekk jëf ji si moom la dal kon ñebbe ji mooy alfuula moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun kon akala day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi alximaaru nekk fa'il marfuun alfuula nekk maf'ulun bihi fii tamit noonu la mu ne la sanaa najjaaru kursiyan sanaa mooy defar na an najjaaru menuisier bi defar na kursiyan mooy ab chaise sanaa defar na an najjaaru menuisier bi defar na lan la defar mu ne la kursiyan ab chaise boo xoolee tamit sanaa mooy defar na jëf ju weesu la kon jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi kon sanaa day nekk fi'lul maadi léegi kan moo defar an najjaaru mooy menuisier bi moom moo defar kon kooku noonu defar te mu jëf-jëf bi moom la ñuy tuddee fa'il comme nuñ ko waxee ci buntu fa'il kon najjaaru moom mooy nekk fa'il marfuun léegi nag lan lañu defar jëf ji ci kan la dal kursiyan ci chaise bi la dal chaise bi moom la ñu jàpp defar jëf ji ci moom la dal kon kursiyan moom la ñuy tuddee maf'ulun bihi kon kursiyan day nekk maf'ulun bihi kon sanaa fi'lul maadi mabni alal fathi an najjaaru fa'il marfuun
kursiyan maf'ulun bihi mansubun. fii tamit mu ne la rama sayyaadu sabakata. rama mooy sànni na, as-sayyaadu mooy kuy rëbbkat bi sànni na, wala nga ne mool bi sànni na as-sabakata mooy fiil yu ñuy rëbbee, loolu la ñuy wax as-sabakata mooy seen fiil yooyu noonu ñuy sànni di ko rëbbee jën yi, loolu la ñuy wax as-sabakata. sànni na fiilam boobu mooy seen weñ yooyu. kon boo xoolee rama sànni na, rama fiilul maadi la, kon jëf ju weesu la. rama day nekk fiilul maadi, jëf ju weesu la. léegi as-sayyaadu moom mooy nekk fa'il marfuun, moom moo sànni, moom moo jëf-jëf bi, kon moom mooy nekk fa'il marfuun. léegi as-sabakata mooy seen fiil yooyu, sabakata fiil bi moom lañ sànni, jëf ji si moom la dal, kon as-sabakata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. fii tamit mu ne la tabaxatil mar'atu at-ta'ama. tabaxatil mar'atu at-ta'ama, tabaxa mooy def na, tabaxa mooy togg na, tabaxati mooy togg na, al mar'atu xale ku jigéen ki togg na, at-ta'ama mooy ñam bi, togg na ñam. tabaxatil mar'atu at-ta'ama, tabaxa mooy togg na, al mar'atu ku jigéen ki togg na, at-ta'ama mooy ñam bi. léegi nag boo xoolee tabaxa mooy togg na, jëf ju weesu la, dafa togg ba pare mu doog a ñëw si ñun mu ne ñu tabaxatil mar'atu at-ta'ama, kon jëf ju weesu la. kon jëf ju weesu moom la ñu tuddee fi'lul maadi. kon tabaxa day nekk fi'lul maadi comme nañ ko expliqué woon sànq. taa bi taawu taanis la, parce que boo xoolee fa'il bi ku jigéen la, te taa bi bu nekkee ku jigéen, fa'il bi bu nekkee ku jigéen, foofu day am fi'lu bi day am taa bu ñuy wax taawu taanis, taa boo xamante ni day ñëw di màndarga fa'il bi ku jigéen la, moo tax mu ne tabaxatil mar'atu. kon watta taawu taanis ngay wax, wa hurrikatu bil kasra liltiqaa is-saakinayni comme nuñ ko expliqué woon si xalabatil fataatu. léegi almaratu ku jigéen ki moom moo togg, moom moo jëf-jëf bi, kon almaratu moom mooy nekk fa'il marfuun. at-ta'ama ñam bi moom lañu togg, jëf ji si moom la dal, kon at-ta'ama moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. beneen misaal bi fii mu ne la absara ar-rajulu al-hilaala. absara mooy mu ngi xool, ar-rajulu ku góor ki mu ngi xool, al-hilaala mooy weer bi, wala nga ne taxawaayu weer bi, waaw mooy mu ngi séentu weer bi. absara mu ngi séentu, ar-rajulu ku góor ki mu ngi séentu, al-hilaala weer bi, gis nga mu ngi séentu weer bi, mooy absara ar-rajulu al-hilaala, ku góor ki mu ngi séentu weer bi. boo xoolee tamit absara fi'lul maadi la, absara fi'lul maadi mabni alal fathi. ar-rajulu moom moo nekk fa'il, al-hilaala nekk maf'ulun bihi mansubun. kon ni ngeen di lii laa leen doon expliqué mooy suñu exercice bi, mu ne ñu nañu génne fii lu ñuy tuddee maf'ulun bihi. kon boo xoolee suñu exercice bi fii la yem, génn nañu maf'ulun bihi. léegi nag bu ñu ñëwaatee suñu ñaareelu exercice bi, mu ne ñu daal asmaal aatiya fi jumalin min bi haysu yakunu kullu wahidin minha maf'ulun bihi. incha allah rabbi nañ si ñëw suñu beneen vidéo bi ñëw. haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.